wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiri al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek moo xam suñu mbokk ya nekk Amérique la di partager waxtaani fajar yi wala mbokk ya nekk Angleterre ñu nekk Suisse Italie Espagne Afrique du Sud France suñ mbokki guinéen yeeg gambien yi rawatina suñ mbokki sénégalais yi di topp waxtaan yi ci oto yeeg marché yeeg tabaarakallahu yéen ñëpp maa ngi leen di boole ti juróomi baat yu du xewi du sàppi du primé tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waxoon naa la démb juróom-ñaari melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg suñ borom subhanahu wa ta'ala bëgg na la te yàlla moom bu la xasee bëgg ñàkkatoo dara waaye boo sàgganee ba suñu borom jéppi la amatoo dara. nga bëgg yàlla am na doole lool waaye yàlla bëgg la moo ko ëpp doole. ku bëgg yàlla bëgg la juróom-ñaari melokaana yi ma la waxoon démb ragal yàlla jiitu woon ci ak rafetal ak wakkiiloog muñ ak maandu yooyu yëpp da nga koy jéem a melokaanoo suñ borom door di la bëgg. waaye am na ci juróom benn melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg penc moo nekk yow la fa suñ borom gën a jéppi. dëkk boobu dëkk yow la fa suñ borom gën a bañ. réew moo mën a nekk mbaa continent ba yow la fa suñ borom gën a sànji. yooya nag ba ca jiitu mooy lu ñuy tuddee jalgati mooy xëppal rek. lépp loo gis rek yàlla da koo sàkkal frontière. bu doon léegi nga ne ay feu rouge yoo xam ne boo koy jub mu tàkk rek taxawal boo ëppalee nag ba jéggi feu rouge loola man ngaa provoquer ko accident yu bari yoo xam ne ay bakkan mën na caa des. moo tax nit ku jéggi feu rouge ci lekk yàlla jéppi na ko. jéggi feu rouge ci lekk nag mooy lekk lu yàlla lekk lu hut mooy xalal ju xaraam ju bon muy xalali tappale xalali sàcc xalali riba nga di ko fàggu di ca dund di ca dundal sa njaboot nga yëg nga ñàkk yëg suñ borom jéppi na la. ku jéggi feu rouge ci say soxna yi nga war a sa nga takk muy ñeenti gor nga takk lu ëpp ñeenti gor wala sax li nga am manqué na ñeenti gor mbaa ca la yem mais da nga jéggi feu rouge di njaalo moo xam bi ngay njaaloo denc nga moo xam denc goo moo xam matal nga lim moo xam manqué nga lim yow jigéen gi may déglu moo xam bi ngay njaaloo denc nañ la wala denc guñ la nga yëg nga ñàkk yëg da nga ëppal suñ borom jéppi na la. naka noonu ku jéggi feu rouge ki naan sàngara tux cigarette yëpp suñ borom jéppi na leen. ku jéggi feu rouge ci fen ci rambaaj ci jaxase ak bokk ci jëw yooyu yëpp xëppal rekk la. xëppalkat yëpp la yàlla boole ci aaya ji tuddee leen mu'taduuna yi ñooy mu'taduuna yi. aaya yi tuddee leen nag ne inna allaha laa yuhibbu maanaam mu'tadina yàlla bëggul jalgati kat ya waaye tamit ñi nga xam ne dañuy jalgati ñooñu sama borom bëggul leen
kon ku xëppal kuy jéggi frontière kuy tëb feu rouge ci lu mën a doon kooka suñ borom kum jéppi la moo tax mu ne inna laa laa yuhibbul mu'tadina suratu baqara aya 190 i'tidaa nag lu bëri la dama la cee jundal loola rek waaye daal yeneen yu dul yooyu nga mën ko caa déggee tamit dugg na ca waaye ñaareel bi suñ borom bëggul ku yàq suuf dafa ñoo indi ci suuf gannaaw bi mu ko defaree ba pare ne damaa bëgg ngeen continuer ci defar ko suuf nag li koy defar mooy jaamu yàlla moo tax suuf su ëpp suñuy jaamoo yàlla di fa jàng alquran bëri luñ fay julli moo gën moromam ma amut loola moo tax suuf du gënante lu dul ca ña ko dëkkee buñ gënee rek suus a gën ña ko dëkkee buñ xéesee rek suus a xées kon nag yàlla dañoo indi ci suuf gannaaw ba mu ko defaree ba pare ne nag ñi fi neexoon jëlee woon naa leen fi gannaaw biñ fi yàqee suuf kon nag yéen góorgóorlu leen ba bu leen yàq suuf moo tax mu ne wala tabghil fasada fil ard inna allaha la yuhibbul mufsidina bu leen sàkku ak yàq ci kaw suuf man yàlla bëgguma yàqkat yi am na ñoo xam ne nag commencement yàq suuf passé wut ngay jalgati suufu jàmbur yi xaqi jàmbur yi moom ci seen tool sa doole nga lijjanti ay këyit say tappale dem ba jàpp ne luwaa may na la ko bëri na lu la luwaa may fii ci àdduna luwaa xam yàlla ba fekk xeñ na la ko yooyu tamit jar naa baxi xel yonentu nee na ku jalgati suufu jàmbur du toll ni sebre waxuma sebre ba de waaye loola la ñuy jël juróom-ñaari suufam lépp ñu caqal la ko nga mujj dem safara boo fi nekkee danaa ko xenoom danaa ko xattan koo dégg mu ne maa bëgg a xenu moo xattanut waaye yàlla ku mu xen nga xenu kenn mënu ci dara moo tax waaja fa mu xiree ci suuf di ko xëccoo ci jamonoy Serigne Touba yàlla may ko suturaal ko mu gañe lam doon xëccoo ñëw ci sëriñ bi ne ko gañe naa procès ba de waaja ma doon xëccoo suusa wan naa ko ne ko yaay sama sëriñ ba tax na la ma doon yóotu jot naa ca moom ñi xeñ ko Serigne Touba ne ko mbaa ba nga te jotee jotaale xaare nga asamaan ci ko tiim ñoom ñaar ñoo bokk borom di waaja xamatul lam cay tegati kon loo xëcc ci suuf boo xeboo xëcc ko ci asamaan soo ko mënul boo xeboo nga noppalu suuf moom xëccoo ko yàkkamti rek la bari na kuy xëccoo suuf xëcc la ñu mujj suul la ci far looy mujj ñi la cay suul ku la ca suul bu demee raxasu ji ala kulli haal bu loola jarul xëccoo loo xam ne ba nga cay nekk boo ca doxee bu yàggee sa tànk yi pënd foo dem raxasu ji ragguwaat jarul xëccoo foo xam ne foo toog mu tilimat sa yëre yi jarul xëccoo kon nag li ci sa àq nga moom ko jël ko loo moomut jëloo ko seeni borom yàlla bëggul koy tooñ wala tabghil fasada fil ard inna allaha la yuhibbul mufsidina loolu la alquran wax kon nag yàq suuf loola xeet la ca waaye nekk ci suuf tamit nga moom ko lew na la waaye nga nekkee fa njaalo yaa nga yàq suuf wax na ne poids bi ngeen may xen yëpp xattan naa ko ci bateau yi ci métro yi ci oto yi ci avion yi ci bâtiment yi mais li ma xattanut mooy ab njaalokat bu njaalo ba pare di sangu jana ba ndox may sotte ko sama kaw kooka de wan na ma diisaayu loxoom waaye bu ëllëgee buñ ma xaree ba dugal ma ci biiram danaa ko wan sama diisaayu loxo man tamit kon nag bàyyi leen njaalo te fekk yéen a ngi koy ci kaw suuf si foofa nga dëkkee yaa ngay yàq suusa kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax njaaloo day yàq suuf dëkk ci suuf di fa mooy yàllay naan sàngara day yàq suuf si xenu la ngay tux cigarette boo paree sànni ko ca signé ko yaa ngi yàq suuf doroge xuy kayang-kayangi di daanu ci suuf yaa ngi yàq suuf lépp luy xeeti mooy yàlla rek boo def ci suuf rek nga yëg nga ñàkk yëg yàq nga suuf wala tabghil fasada fil ard inna allaha la yuhibbul mufsidina suratu qasas aya 77 boo demee fekk ko ca kon ñaari melokaano gu yoo xam ne ku ko melokaano suñ borom bëggul la mooy yàqkat ak ko xëppal ci jalgati di jéggi fooruus ñetteel ba mooy ñiy weddi yàlla ñoo xam ne dañoo bëri bakkaar boole koog di weddi rek weddi nañu alquran weddi yonantu bi weddi miracle yu baax yi yàlla mayen yonantu yi weddi gaa yi yàlla yu baax yi di leen xas ci internet yi jàllar bi ku bëri bàkkaar taq ripp
ba yàlla sax ñaari yëpp siixatul mubaalaqa la andi benn bi ala wasni faal benn bi ala wasni fail moom la wax ne wallahu la yuhibbu kulla kaffaarin athimin koo xam ne weddi haa kon la bëri haan kon bàkkaar kooka yàlla bëggut ko du ko yool mi nga ca suratu baqara aya 276 boo demee da nga ko ci fekk ndax ñooñu dañoo weddi yàlla te weddi katam yàlla bëggu ko allahu la yuhibbul kafirin yàlla bëggul weddi kat ñi doonte moo ko dogal waaye ba mu ko dogalee gërëmut ko yàlla dana dogal dogal te du gërëm ku nekk ab kéeféer wala ngay bokkaale katam yàllaa ko dogal waaye ba mu ko dogalee gërëmut ko kuy ab julit yàllaa ko dogal waaye ba mu ko dogalee gërëm na ko wala yarda li ibadihi l kufra la alquran wax kon ba ca tegu ñetteeli melokaan ba ñeenteel ba mooy tooñkat tooñ rek ñoo xam ne gàddu seen làmmiñ di tooñ topp média yi ñii jël seen doole di tooñ ñii sukkandiku seen ndomba tànk di tooñ ñii sukkandiku ki seen askan di tooñ ñii sukkandiku ci seen daraja di tooñ ñii sukkandiku ci seen sant wu rëy di tooñ ñooña ñëpp yàlla nee na bëgguma leen penc muñ nekk ñoom laa fa gën a jéppi tooñkat yi moo tax alquran ne wallahu laa yuhibbu zalimina ala imran 57 boo demee da nga ko ci fekk kon tooñ baaxut yonent bi ne mooy tandu leen ko ay lëndëm lay jural ki koy def al zulmu zulumaatun yawmal qiyamati bañ na ko ba nakkiiraal ko su ko defee lëndëm ya mën naa nekk ci sa dund dana nekk barsaq dana nekk ëllëg ci sa bàmmeel dana nekk ëllëg boo taxawee ca péncam yàlla ma kon tooñ baaxut nañ ko bay bul dëgg ci sa ndomba tànk gi di tooñ bul dëgg ci sa daraja gi di tooñ bul dëgg ci sa làmmeñ wu bon wu ñaaw di tooñ ku ko def boo guddee fan àdduna yar la boo gàttee fan bàmmeel yar la yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne yaa ibaadi inni haramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum kon nag fala tazalamu aw kama qaal yéen sama jaam yi bu tooñ jaadu woon ci man la gën a jaadu maa leen moom ba moomale leen li ngeen moom maa leen moom ci bind ci wërsëgal ci jàmmal ci dundal ci barkeel ci lépp ci suturaal waaye su ma neexoon tooñ leen waaye nag foo jàngal xam ne inna laa laa yaxlimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yaxlimuuna foo jàng wa maa rabbuka bi xalaamin lil abiid yàlla duhut borom ak tooñ sax dañ koy mujj taawil ko duhut borom ak tooñ waaye boo newoon xalaam ku bëri jaam boo nekkee kuy tooñ nekk xalaam rek nga maa doon kon ndax sa jaam yee bëri ku tooñ ñu bëri nag nekk tooñaa kon moo tax dañuy jël siixatul mubaalaxa xam ak gàccal ko firee ko wa maa rabbuka bi xalaamin ay bi zi zulmin lil ibaad duhut borom ak tooñ ci ay jaamam waaye boo ko baxee ci siixatul mubaalaxa ba rek mënta nekkati zalim ci ismu faa'il xalaam rek la mën a doon ndax jaamam yee bëri ba ëpp ku bëri jaam nag boo leen tooñee sa tooñ ya bëri ku say tooñ bëri dootoo zalim mais xalaam nga bu koy dàqal boppam nag ba ca tegu yàlla bëggul kuy daagu kuy puukarewu tiitaru kat te jamono ji ku la gën a ñàkk gën laa bëri tiitar rawatina nag ñun Sénégal yi yàllaa ñu nattoo bëri tiitar jaay lu xamut wane lu nekkut sol ponkalam mbaxana ponkalam kaala sol dara ju ñuy diri ji tiitaru rek moom moo tax dara yi sëriñ yi doon sol lu ko gën a lamb ki ji jamono xamut lu sa dara ji rafet ak loo sonn ca ñaw ba ku la dàq dara dàqalab ñaw sol ko ba pare nga ne xanaa kii jàkka ja la jëm de xanaa mooy ilimaan nga de muy pàkkar ñi loo ca man dara yool dara ju rafet ñu ñaw ko ñaw bu rafet buy fecc su boobaa yow mi sol sa dara ji doo wax ci mbedd mi te xamagoo foo jëm mbaa kon ñay seetaan tere di seetaan fecc duñu wax ne waaye fi waa ji jëm moom fi suñu waa ji jëm ci fecc mi ndax waa ji jëmu fa ndax ñoo niroo luñ sol moo tax daal dëgg yére gaa yu baax yi yiw yi tey fokkat yëpp xàbb nañ ko di ko foyee te yonent bi dafa daan wax ne ki yàlla gën a jéppi ci jaam yi mooy koo xam ne colaayam nga dafa yiw bu soloo rek nga ne ca saali yi ne yàlla bokk waaye bu jëfee rek nga ne ca fujjaare la bokk muy kàccoor ya
koo xam ne colaayam colaayal yonantu yi la waliyu yàlla yi la waaye jëfam jëfi kàccoor ya la loolu nag dafa xew ci suñ jamono ji sol colaay gu yiw goo xam ne mooy solaayu gaa yu baax yi waaye nag fecc rek ak taaxuraan rek ak lu kenn xamut nga cay def ànd ak bëri tiitar ba bëgg a dee ma jamono ji moom yàlla boo xam sagarab carte grise yaa ngay commencé tiitaru moo tax yàlla bëggul kuy tiitaru inna laaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuuran nisaa yi 36 ku matul tiitar warul tiitaru te doomu aadama matul tiitar ku ñaari ndoxam raxasu muy séq toqantal mën yu nga sosoo di mujj ci suuf ñaari xet moo la séq tamit toqantal mën yu ma dafa xasaw soo demee ci sa biir bàmmeel benn fan ñaari fan ñetti fan ku la sulli yaa ngi xasaw ñaari diggante dar bakkan tiitaru xaju fa réyal bakkan xaju fa ba nga nekkee toqantal mën yu ku la fóon dar bakkanam nga dee ñi suul la ku la fóon dar bakkanam diggante ñaari dar bakkan nag réy bakkan xaju fi kon nañ ko bàyyi xel ku matul tiitar warul tiitaru yàlla bëggul nit kuy tiitaru bëggul muxtaal bëggul faxuur te loolu dafa bëri tiitar lool nekk fi di wanewu rek di tiitaru rek ba ca tegu tamit yàlla bëggul xorkat ku bëri bàkkaar képp kuy xor nit ñi koo ànd ak xor ko koo ànd ak tabaarakallaahu tappale ko koo ànd ak fexe ba jaar ci kawam jàll loolu ko koy def yàlla bëggul la inna allaha laa yuhibbu man kaana xawaanan athima kooku nag mooy suratu nisaa aya 107 boo demee da nga ko ci fekk kon ab xorkat yàlla bëggu ko soo séq ak nit nañ bokk def waay bu ca génn nañ bokk bàyyi bu ca génn nañ bokki huti bu ngeen bokkee xam bu ko xor nañ bokki huti bu ngeen bokkee ñàkk bu ko xor waaye nag dafa mel ni garab ak xor moom dafa sax ci suñu réew mi di Sénégal bànqaas yee lëw boole kook tasaaroo ñi ci mucc ñu néew lañ jamono ji koo jàngal boo xamee xam-xam xor la koo fi dimbale mu ñàkk nga koy jàppal daagal ko kees xutal ko bitik muy fanaan sa kër bu demee ba xam xor la koo fi dimbale tabaarakallaahu bu solee bu takk ay ndomb tànkam te yaa ko héeg toñ ko ba mu héeg fa mu jëm bu ca héggee xor la koo fi jekkal muy sa soxna nga koy dimbale di ko jekkal bis bu jekkee jekkali la xor la soxna yu ci bëri ku ci dimbale sa jëkkër ba mu xas man xor la kon xor daal ci ji jamono garab la gu sax ci suñum réew ay bànqaasam law ba nga ca mucc ñu néew a néew lañ kon nag képp kuy xorkat ak noo mën a xoree xam nga yaa ma ko gën a xam yàlla bëggul la inna allaha laa yuhibbu man kaana xawaanan athima nisaa yi 107 boo demee fekk ko ca bi ci tegu yàlla bëggul yàqkat yoro alal di ko yàqay pasaree te yàqkat boo gis ku ñàkk jom la léeg-léeg nga daan ci télé bi ñuy baatare di tiitaru te wallahi bëri na kuy baatare nga koy tagg di ko way di ko bàkk bu la jabaram jege woon xaañ la bu la yaayam jege woon dagg sa doq gi bu la baayam jege woon ray la ñaareel baatarekat yi ci ëpp yëpp xamaluñ njëriñ ña leen jege xamaluñ njëriñ ñañ waroon a dimbale di tiitaru yi maya ay xalal ju dul jeex di tiitaru yi maya ay billet di tiitaru de bu ñu annoncé nga ne maa joxe nangam ca koñ ba nga nekk jàkka yaa nga fa yu heggut koñ ba nga nekk ñuy jàng alquran ci kër yu heggut di yalwaan ña nga fa su fekkee ne yàllaa tax demal nga def ko ci te kenn du ko yëg yàlla yëg ko mu jeex waaye tamit yàq xalal yàlla bëggut ko ci kuy tux cigarette léeg-léeg nit ñëw ne ma ne ñaanal ma damay tux bëgg a bàyyi kañ nga commencé mu ne boobaag léegi jamonoy laan 2000 laa commencé ma ne ko 20 ans yaa ngi tux yow de li nga tux lépp buñ la ko remboursé woon nga tabax kër wala nga jënd ab oto mu ne ma yii yëpp xaw ma ci dara ma ne sa oto bi nga taal di sa kër ga nga màbb di foo koy jëleeti kon nag tux moom mënta passé yàq xaalis ndax yàq xaalis mënul passé loo jëndee 800 francs mbaa 1000 francs mbaa 1200 taxal ko ba mu jeex tàkk boo ko wàccee weeru ñaata la nga wàccee ko ñaari xat ñaata la fukki xat ñaar fukki xat ñaata la yàlla ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina
yàlla bëggul yàqkat yi seeti ko ci An'am aya 141 boo demee da nga ko ci fekk. kon kuy yàq rek dootoo mbokkam yàlla waaye mbokkam saytaani ga innal mubathirina kaanu ixwana shayatini wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura seeti ko ca Israil da nga ko ca fekk. kon yàq baaxut, ku ñàkk jom mooy yàq xalal mooy sa teraanga. xokkamaa dañuy wax ne dirhamuka yarhamuka, sa dërëm bi mooy ki la yërëm foo mën a ne. soo xiifee mu yërëm la jox la lekk, nga rafle mu xiif mu jox la nga sol, nga ñàkk waruwaay mu jox la ko, nga ñàkk dëkkwaay mu jox la ko, nga bëgg soxna mu jox la ko. waaye kon nag dirhamuka yarhamuka, sa dërëm boobu kon war nga koo yërëm ni mu la yërëmee comme moom dafa laa yërëm. waaye yàqi pasar yi tiitaru, lu ñu war a fere benn junne nga fere ci fukki junne di wane sa yaay doole. lu ñuy wax nga ne man du ma waxante, waxal prix rek loo caaj ma fay, di tiitaru. loola yàq rek, yàqkat baaxut ci lu mën a doon nag. yonentu sax bëggul kuy yàq environnement bi. mu ne bu la garab tiib xob ya bëri sëq ngay xëcc benn di ko dagg te fekk amoo ko soxla. mu ne bul jël géej gi ndox mooma amoo ko soxla di tël ndox mi di ko dóor a tasaare te fekk amoo ko ndox la yaa ngi yàq géej gi. boog ko waxee saabi mu ne ko géej ni mu bëree ndox ak yàq mu ne ko kay yàq nga ca. loo amul soxla di ko jëriñoo rek wala nga xam ko soxla jëriñoo ko jëriñoo gu hëpp sa soxla rek yàq ñëw na. loola nga jëriñoo ca mooy sa jëriñ, dafa am ñeneen ñu koy jëriñoo. waaye yàlla bëggul ñuy saata gaay yeneen yi mooy ñoo xam ne tiitaru rek ak wanewu. oto buñ gaari ñëpp xool leen, yére yuñ sol ñëpp xool leen, dëkkuwaay buñ tabax ku ñëw xool dëkkuwaay ba. moom la alquran ne inna allaha la yuhibbul farihina. demal nga seeti ko ca suratul qasas aya 76 boo demee fekk ko ca. kon juróom benn melokaana ngóog yoo xam ne ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg suñ borom bëggul la ku la jéppi la. juróom ñaari melokaan yi waxoon naa la ko démb, ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg suñ borom ku la bëgg la. melokaan yi nga xam ne ku ko melokaanoo suñ borom bëgg la, ragal yàllaa ci jiitu. bu ñaareel ba mooy tuub ak laab, bu ñetteel ba mooy rafetal, bu ñeenteel ba mooy muñ, bu juróomeel ba mooy wakkilu, bu juróom mbenneel ba tabaarakallaahu mooy maandu, bu juróom ñaareel ba mooy jihaad, sonal sa bopp ci jaamu yàlla ray ko ci lépp lu wàcc jihaad. sàkku xam-xam jihaad la, fonk say waajur jihaad la, nangoo liggéey ngir ñàkk dundee lu lew jihaad la. yooyu yëpp ku ca nekk suñ borom bëgg na la. waaye suñ borom bëggul yàqkat, suñ borom bëggul kuy jalgati jéggi foo ruus ci xëppal, suñ borom bëggul ku ko weddi, suñ borom bëggul kuy tooñ, suñ borom bëggul tabaarakallaahu kuy tiitaru di puukarew, suñ borom bëggul xorkat, suñ borom bëggul yàqkat, suñ borom bëggul nit ku maare. yu mel nii ku ko melokaanoo nga yëg nga ñàkk a yëg suñ borom bëggul la. kon ndeketoo kenn ku nekk ci ñun mën naa taxaw fëgg dënam ne man de sama borom bëgg na ma. nit ki mën naa taxaw fëgg dënam ne man de sama borom bëggut ma. waaye tey ñu ñuy firee ku yàlla bëgg mooy ku àdduna wuy si rek, koo xam ne xam nga kër gu baax, xam oto bu baax, xam soxna yu rafet jeeg ya ran nga ne man sama borom moo ma baaxee gan, sama borom de man xam naa ne ku ma bëgg la, dara jafewut ma. waaye loola day tus yàlla jox ko kum gën a jëppi. ab xéeféer nga fi bët bu set mu naan sàngara weddi yàlla saaga ko, te loola nga xam ci pongetam àdduna xam na lu ko ëpp. bëri pongetam àdduna ak noo ko mën a xamee tegtalugut bëgg ak yàlla. àdduna dafa nekkul poids bu ñuy peese. moo tax àdduna lu fi nit am nekkul mérite, sens rek la, kër ak sens la. waaye nag àllaaxira mooy mérite. ndax kër goo xam ne ba ko suñ borom bindee ba léegi mosu koo xool ngir jéppi ko. kër goo xam ne woo nañ yoo ne ko sa mbagg mi jaayee ma ko àdduna ak lu ci biiram, mu ne ko soxlawuma ko, sama mbagg mi moo ma gënal àdduna ak lu ci biiram. mbaggam yoo moo ëpp poids àdduna ak lu ci biiram. ku mel noona loo ca xam waay bul jàppee ne suñ borom dafa laa baaxee, dafa laa jay.
seet lam la jox loo cay def moo tax li àdduna nekk mérite moo tax lim ko nekkul moo tax da nga fi fekk bëy wu regg bay cëppi janax ju regg kaña gu regg ab yonentoob yàlla nekk fi ñetti fan këram taxaluñ ciin weeru lëm këram taxaluñ ciin wala ay weer Aysatu nee na nekk naa kër yonent bi weeru lëmm taxaluñ ciin ñaar yu ñuul yi la ñuy dundee mooy ndox ak tàndarma te lu yàlla bind yonent bee tax muy xiif xamul lu mu lekk ba jël ay xeer di ko yett di ko takk ci biir ay leggam yow nga nekk fi lekk yàpp naan boisson naan sama borom xam naa ne ku ma bëgg la tuug boo ko waxatee dee de dafa laa jëppi dugal la ci sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna bala nga xam ne yàlla ku la bëgg la nga melokaanoo juróom-ñaari melokaan yii nekk milliardaire boo xam ne doo tardé waxtu fajar saxalal gi yaa ngi tabax ay jàkka te yàlla rek tax yaa ngi tabax ay daara alquran yi ci ay jàng te yàlla rek tax yaa ngay dem màkk di yóbbu nit ñi màkk dimbale sa bokk yi dimbale néew gi doole te yàlla tax sa loxom ndeyjoor bi lu mu joxe càmmooy ba joxewut ko waxuma looy joxe fekk alalu askan wi nga sàcc waxuma loo joxe loo xam ne da nga caa dàkk intérêt dama laa defal lii bëgg nga defal ma lii ma xam fu ma la xeew comme ni ko politiciens yi defee loola taxul may wax kon yàlla bëgg la yombul de yàlla du bëgg cuune yàlla du bëgg mi yambar yàlla du bëgg ku yaafus yàlla du bëgg ku torox yàlla du bëgg ku bon yàlla du bëgg ab njaalokat ak mooykatam yàlla ab saay-saay jikko yu bon yooyu yëpp da nga cay set wecci takkaayoo jikko yu baax suñ borom door laa bëgg waaye am na ay melokaan yoo xam ne ku ko melokaanoo ba tey yàlla bëgg la te fekk du fa tudd sa baatam mahabba mooy koo xam ne dangaa am ak wàccee sa bopp ci jullit ñi nekk ku xiis ci xéeféer yi adillatin alal muminina aisatin alal kafirina ku ko melokaanoo yàlla bëgg na la nga yëg nga ñàkk a yëg moom la alquran ne muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum fatxi 29 ku melokaanoo noonu yàlla bëgg na la ñiy jihaad ci yoonu yàlla te duñu xuuteeg yàlla bëgguñ ko leen yadd ragaluñ ko leen yadd yàlla bëgg na leen yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'imi ku melokaanoo melokaan woowa nga yëg nga ñàkk a yëg yàlla bëgg na la kon nag bëggal yàlla def santaane ya baxi tere ya ku la mën a mere bu ci sa yoon nekk boo xasee làq ngërmande yàlla ñàkkatoo dara boo làqee ngërmande mbindeef yi te fekk suñ borom yow la gën a jéppi amatoo dara kon nag nañ daw kursu wuti ndimbalal yàlla su ko defee buñ ko xamee ñàkkatuñ dara su ko defee kon nag aaya jàngoog lu xaw a gudd la yaa ayyuha allazina amanu man yartad minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala almuminin aisatin ala alkafirina loola moom laal doon firil su ko defee kon nag loolu mooy yaa ayyuha ji ma la dëxaloon pour wax la ko bu ko defee kon nag bu ñu fi yàlla baxee ci kartanam ak ci sañ-sañam bu yaatu booba ak ci ngëneelam lu lëw loola bu subaa ci waxtu wi rek ci kartanal yàlla ma ñëw nag sof ak yow li nga xam ne sosoon naa ko ak yow ci yaa ayyuha yi nidaa sadis wa salaasuna lay doon mooy fanweereeli xooteeg yàlla ak juróom benn nga xam ne mi ngi commencé ci yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alladina taxadu diinahum husuwan wa laiban min alladina utul kitaab min qablikum wal kuffara awliyaa wattaqullaha in kuntum muminina wa ida naadaytum ila salaati ittaxaduha husuwan wa laiban dalika bi annahum qawmun laa yaqiluuna maayida aya 56 jëm ba 58 ba ma toppee suba muy nekk suñ bopp darsu bi yàlla nañu ci yàlla yóbbu ci kartanam ci sañ-sañam te lépp luñ addu ngeen di dégg yàlla na ko yàlla gërëm fay ñu yoolab kuy xoote jëmee ci diine yàlla ji yéen ña koy déglu dagg seen i hitte yàlla na yàlla fay leen payoor ak kuy xuy ji xooteeb yàlla yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na yàlla defal leen ko defal leen tawfiq waajur wu baax waa Seydi Mouhamadul Amin mi ñu may occasion may addu ngeen di dégg
lépp yàlla na ko yàlla soppi ak leer defal ko def ko ca misaanu xasanaatam ya di doon nit ku baax koo xam ne dundam lépp ci xeexal réewam liggéeyal réewam ak dimbale réewam liggéeyal lislaam ci la ko jeexal yàlla na ko yàlla fayal xeet wi ci barkeb sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.